زماري لهيا بدار بسا رب العالمين الحمد لله رب العالمين bokk jëne yi fi teew ñu ngi leen di nuyu di leen sant bu baax di leen gërëm ci liggéey bu rëy bi nga xam ne kilifa yi moo ñu ko santoon man ak samay rak ak samay doom moo xam doom yi nekk fii ci dëkk bi la wala doom yi nekk ca Gàmbi wala ñu nekk Dakar ànd ko waa dëkk bi ñëpp ak waay Caameen ñëpp ba ci waa Sanc Sala bi kenn ku nekk la tolloog lu la yàlla man loo ci kàttan ak saamam nga def ko ci su ko defee ñu wax ne su rafetee loolu lañ amoon yéene ñu xam ne loolu yàlla dogal su fi dara sooxe it bëggewuñu ko woon noonu maag samay doom ak njaboot gi ma àndal dañ bëggoon liggéey bu mu rafet ñu gërëm ci yàlla te ngeen nangu ñu ngànt boobu ci turu ki nga xam ne moom mag tey ci ñun muy Issa Touré ak i rakkam yëpp ñu ko tuddee tudd nañ famille bi ndokkeel leen ci bis bi commencé ko itam ci kër Mawlana Hadji Ousmane Ka mi nga xam ne ma Abdoulaye Ka mi nga xam ne moo doon loxol kër gi xarit beewal na ko fi ñu ñëwee fekk bi Alaaji Aliou Diabo mi nga xam ne lislaamu salaf yàlla ko jaarale ci loxo mu indi fi ay nit ñoo xam ne gindeeku nañu ci wàllu alquran gindeeku ci wàllu xam-xam wax naa ci benn waxtaan fii ne bi salaf sosoo boobu ak li ko wër borom xam-xam ku nekk am na fi waaye ñun mosuñu fi dégg xaaj yi su demee nag koy jàngal koo xam ne dafa nekk xaar yi jógee ci réewu arab yi yeggale ko njàngam ñëw kon gàcce nga ñu lay siyaare sëriñ bi ci turu famille yëpp di la ndokkeel bu baax ndax nit da nga liggéey ba noppi te doo sàmm sa liggéey waaye liggéey ba noppi nag sa njaboot fu mu nekk sa bëtu biiran ci ñoom sa bëtu saayiran ci ñoom di seet di wax di yeete loolu kilifa man li ci des nag ci ñun njaboot yi la waaye yow sa jàmbaat ci na sangat gii su fekkoon ne àllu réer la wax naa la ko fi daaw ne da nga jël sémé ñu dëkk fekk ko ba nga xam ne ki bëgg a bay dina ci bay ki bëgg a samp këram wala néegam dina ko fi samp liggéey bi yàlla lu tolloo kàttanam kon jërëjëf ñu ndokkeel itam nag alxaaji Moussa Malick Touré démb ñun dégg nañu lu ñu mosul dégg ci xam-xam kenn ku nekk ba nga fiy jógee fa'tabiru yaa ulil absar ñu gis yàlla may bëtu gis dem nañu ak seen dën yu fees ak seen nopp yu xam ne liñ ci waroon dégg nañ barakallahu fiik sant ñëpp sant dëkk bi sant waa Caameen sant imaam yi ndokkeel gan yi nga xam ne jógee nañu ci àll bi
sa John rappel na leen léegi waaye ñu tudd ci suñu jarbaat boo xam ne ñu koy wax Cheikh na Diaby grand journaliste bu xam ne moo nekkoon directeur programme 2STV at yu bari mu fi ñëw ba ren mu ubbi organe boppam bi ma ko ubbee nag ci dégg li may waxtaan ci Oustaz Diabo ren ci nawet bi tolloog màggalu Touba def ay quelques fan bi ñu ñëw keroog ndox mu bari moo ñu gàttandu te xam nañ ne pas-pas a tax mu taal oto bu ñu ñëw waxtaanee si màggalu Cheikh Ahmed Bamba bi waxtaanee si cosaanu Diabo waaye mu ñëwaat pour mën a toog sëriñ bi sa kwaate xam-xam yu bari ci moom loolu pas-pas la ak yéeg nit mu ngi fi ànd ak suñu beneen jàppaat boo xam ne ci liggéey avion yi la nekk chef porteur de l'air ñi nga xam ne ñooy téye passager yi ci biir avion yi di leen organiser buñ bëgg a wàcc ñoo leen di wàccloo wax leen fi ñuy def moom itam mu bàyyi yitteem ak xat-xatam yëpp mu ne bi muy ñëw sax ñeemoon tàggu compagnie bi Air Sénégal la rek waaye dafa daw ñëw ci digalal yaayam ñoom itam ñu leen di sant bu baax sant suñu goro yi jógee Sokone suñu jigéen yi jógee Ndakaaru may mën Sall mu ngi fi di doom ci kër gi mu ne tam ñu koy sant bu baax ak njabootam yëpp nañ ne ñëw na sant waa Gambie yëpp yéena ko moom ndokkeel nag ndaw ñi fii xale yi am nañ jom tabarakallah li ma bëgg rek mooy mag ñi ñaanal leen yàlla mais pas-pas bii luñ bëgg a def mu nañ koy def boo commencé ci tànt bi ba ci xorom bi ñuy def ci biir ci yëpp seen pas-pas dañ may ci tudd dama laa xaare waaye seen yitte la rek kon nag loolu sant nañ ci bu baax di sant sunu xarit Serigne Abadan Seck mi nga xam ne maa ngi miinanteeg moom ci keppaaru bàyyi bu tey te la indi sama miinanteeg moom Oustaz Diop mi nga xam ne su ma fanaanee néegam tey boo léegi mu ngi yenn sama néeg kër boobu ku fa mos a nekk rek xam naa la yàlla atte it mu takkee ci soxna takkaati soxna ñaari kër yi takkee soxna yépp ma nekk ko njaboot ci kër gii ak kër waa kër ci la kër sama bàjjen Faat kóllëre boobu nag di dox ba léegi lu yenn ci moom fanaan ci man suñu lépp nekk benn tey ni muy yenn fanaanee fii dañuy dem ba ma ko Oustaz na ko nag ñun gàcc daf ñuy bëgg dal parce que kii may nañ ko jabar ba noppi waaye moo ñu gën ndax lu ñu taxawal danañ ko gis te ñun wax dëgg yàlla mënaguñu dem daal wanaat ca lañ fas nag wax dëgg yàlla di bokk ak moom nag bisa bi bis bu nekk ñu dem bokk ak moom bis bi bëccëg bi ak guddi gi ba mu jeex mu ñaanal yàlla ñu sëriñ ñu ngi lay dokkee bu baax di wax nga jot li ñu ne xaadala ko yépp ak say njaboot kontaan nañ bu baax ndokkeelu Oustaz Pape Thiam li ñëpp wax rek mooy dëgg ku baax daal baax la waaw nit ku baax ku yaatu ku yàlla may xam-xam te añaan ci pour joxe ko ñu ngi lay ndokkeel Pape bu baax Oustaz Diop nag du wax ci moom ndax lu ñu ci teg rek mu nekk wàllu gémmiñ te loolu la ñuy rafet moom yëf yi ñu dañuy toog rek di wéttali ñu nag suñu wax bari na ci bariwul ci ndax li tax dafa am lu ñu yaroo comme bu Oustaz Moussa Touré toogee ñun amatuñu kàddu loolu mu jox ñu ndigal ne wax leen ñu wax leen ñu wax bàyyi kooku yëpp mu wax ñu ndokkeel nag maam Sayed mi nga xam ne tey wax nga yeneen bi dara de wax nga ko dara de netti lil ko li Cheikh Ibrahima bind wax ko na ko Cheikh Ibrahima bindee jox ko jàmm yàlla ca nañ ko soxlaa kenn ku nekk na tolloo sa xel nga déggee noonu ci yàlla loolu de mooy gàmm waaw yàlla nee na yonent bi nee na Cheikh Ibrahima nee na yàlla nee na yonent bi nee na Cheikh Ibrahima nee na mag ñu baax ñi nee na lii rek la
dama waxtaan ak sëriñ Aliou Diabo mu ne ma bu nit ñi yeewu woon mu ne ma dinañ noppalu de mu ne ma tariqa fii nag la tariqa yi tàqale ko ku nekk nag man xëj ba nga jël pour yar ci jaami yàlla yóbbu leen kër yàlla mu ne ma ku nekk sañ na ko ndax yàlla yaatu noonu waaye mu ne mag ñi buñ dajee ñoom neen ca kaw benn sëriñ rek mooy am ànd ak mooy yonent bi ñoom ñëpp benn tariqa lañ jàpp muy yonent bi xam nga loolu ci yenn jamono boo ko xamee da ngay nopp mun ma waaye ku nekk nag sañ na tagg sa sëriñ waaye sëriñ si yëpp yëkkati sa sëriñ waaye na nga xam ne sa sëriñ moom it sa sëriñ la benn sëriñ am na mu ngi leen wéy biir rek ma xool wax boobu boo ko seetee bu yàgg da ngay xam ne daal alhamdulilah di faale nit ku nekk la nga jàpp nga rafetal ko te góorgóorlu ci yàlla dimbale ci ku nekk la sa kilifa doxal nga doxal ko ànd ci te góorgóorlu ñuy jàppalante dimbalante ndax Seex Ibrahima kat radiyallahu anhu tey mu ngi Tuubaa ci Sëriñ Fallu suba mu ngi Tiwaawan ci Sëriñ Babacar gannaaw suba mu ngi sawax fii ci kër Tamsir Thiaw bu fa jógee mu nga Sarakunda te bàyyi mooy sëriñ bi mooy kilifa bi mooy lépp yaatu na moom nag sëriñ Abdou wax na ko isa sa xayru wala seen waraahu kon kooku man xatal amul luy xat ci moom lépp moo yaatu kenn ku nekk nag la yàlla sédd ci moom am na koy déggee su ko defee koo xam ne da ngay dem ba ñi duwul jullit nga leen di téye di leen orienté di leen ñaanal ñu ne ko lu tax lii mun a dama bëgg samay njaboot di fi nekk ñu may leen jàmm koo koy Seex Ibrahima radiyallahu taala ala ñu ko yàlla fayal ñu mag ñëpp samay ndaw yi maa ngi bëgg ñi ñëpp ñu bokk góorgóorlu sanab jàmm am na fi ne yàlla dimbal nañu bare fi ne jeex na ci dëkk bi am na ku ko wax de mu ne boo déggul siikar guddi ku nekk di nga dégg siikar wala ko xam ne mu ngi toog di jàng alxuraan loolu nag sant yàlla la ko defee bu ñu góorgóorlu loolu jàpp ci li fi mag ñi bàyyi rek jàmm ak salaam rek moo fi am te fi ne dëkk bi mag amatul fi kon ku fi nekkoon ak sa bàyyi gisatulu war nga xam ne da ko njëkk yóbbu ko féete sër gi doo fi bàyyi kon nañ ragal yàlla. ñu dellu si waat waa Nioro waa Camara waa postu Kër Ay waa Jéeri Kaw waa Payuma waa Kulumboodu waa Kayen Beratu ñee ñëpp teew nañu fi waa Yaal waa Makka Farafeñe waa Kawlax ak waa Ndakaaru yi waa Saabuya waa Kutango waa Kupaax waa Kër Kaatim yi yépp teew nañu waa Kër Seet waa Teen Pël waa Kaymoor waa Kër Bëkkëri waa Njargeen waa Sookoon ñii ñépp teew nañu ngir bis bi ku defee kon dëkk yooyu daal muy dëkk yi nga xam ne moom la ñu tënkoon ci benn kayit bu ndaw xam naa dëkk bu ñu tuddul itam rek ñu xam ne manki la ci ñun waaye du suñu yéene bu ñu sañoon rek kenn ku nekk fa nga jógee ñu tudd dëkk ba ngir yàlla ak yëg-yëg bi ak yéene bi ngir woote gi ñu woote ngir bokk ak ñëpp yiw bi muy yiw woo xam ne dëkk bi mën nañ ko jëriñoo waaye gox bi mën nañ ko jëriñoo Sénégal gépp ak réew yi ko war a mën nañ ko jëriñoo àdduna yépp mën nañ ci jëriñoo di ñaan yàlla mu jotal ñu yool boobu itam nag te it nag képp ku fi teew nag bàkkaar boo mën a am yal na la ko yàlla jéggal wante aajo boo mën a amit yàlla na la ko yàlla fajal yàlla defal mbir yi ñépp nag ñi amoon yéene te ñëwuñu sax yàlla nañ ci bénéficié wu ku defee mu di ñu may ñi di ko fekkee at bu nekk te di ko tal te di ko jëriñoo ilaa yawmi diin defee ñu sant yàlla bu baax di sant waajur yi nga xam ne ñoo ñu tette ba lii mën a ñëw ba tollu fii tey benn kilifa gu baax bu ñuy wax Serigne Cheikh Tidiane Sy moo daan wax ne ki tax nga gën koo warul woon a gën soo ko bàyyee ku la warul woon a gën la waaye ñun nag wax dëgg yàlla sunuy mag amuñu seen pay yal na leen yàlla fay ñi ca bar sax yal na yàlla yeesal yéen ma dem ci ñoom yal na aljana di seen dëkkuwaay ñiñ fi bàyyi itam yàgg leen a saraxal yàgg leen a ñaanal te lépp lu ñu leen ñaanal mbaa ñu saraxal leen ko yal na ko yàlla nangu bi jaay seddi bu jëkk jataay la boo xam ne yan nañ fi jëlee ngërëmal yàlla ba faww ku defee daal wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin
wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi gannaaw bu nu musloo ci saytaane tàmbalee sunu kàddu ci ñetti turu yàlla yooyu muy allahu rahmaan ak rahim julli ci yonent bi ñaanal ko xéwal ak mucc moo ki saxaabaam ñu ngi leen di nuyu di wax ne rek dañoo jéggale woon kàddu yi ngir liñ doon wax démb waxoon nañ ko ca bi ñuy xatmu kaamil yi te bi ñu waxee ba noppi sunu bàyyi Alaaji Aliou Diabo daa mel ni daal doy doo woon sunu kàddu moo taxoon ñu bëgg ñu itam gàttal sunu kàddu foofu mu ngi koy bàyyee ay kàddu mu jàllale ko loolu rek moo waral ndax bis bu mel ni di sunu bis ak ni ñu mel ak suñu alaaji mi te alaaji mooy oustaz alaaji Moussa te alaaji mooy itam oustaz Dari Jon ni ñu mel bu bis bu mel ni am na ñu ñëw ba ci mujj yi ñu daan dégg sama kàddu dégguñu ko rek noonu rek am na ñoo niñ koy gisee wala nañ koy déggee doonu demee noonu moo tax ma jël kàddu gi pour leeral di tax kàddu du ma ci sori Oustaz Pape Thiam ñu ngi lay nuyu di la siyaare bu baax di defal lu xam-xam bi Oustaz Mame Seck tabarakallaahu démb gàmmo nga lool sax ndeysaan gàmmo nga lool sax daan nga gàmmo nag waaye gàmmo démb gi moom moo ci rawati nag ndax gannaaw ci tax ñu bind ñëpp ak ki nga xam ne moom la ñu baax ñu ñëpp di wut yàlla ne ate gaaw leen de kum gërëm ma gërëm la de kum recevoir daal ma recevoir la ñëpp di ko jëkkalante nga fanaan ji loolu kooku moom léppay ñëpp la lu ne ku ne nga ca mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alaaji nag li ma doon wax démb rek ca la Seydi Alaaji Maalik wax ci abada buroxun ba bi muy woy saxaaba ya ne ñoom de ñu neex a faslante lañ ndax boo faslante ñoom moo tax dama doon wax ne sëriñ si nañu roy yonent bi taalibe yi roy saxaaba yi ni ki nga xam ne kaxaba ga noonu la nekkee ca Makka jàkk yeeg jumaa yi ñu di roy kaxaba ga ngir ñu jubale ko ci ñoom ñu ne itam ñu def noonu ci sëriñ si ñu nit ñu jubale ci yonent bi loolu rek la su ko defee nag comme saxaaba ya la si Alaaji Maalik di wéy na ñoom de ñun neex a faslanteel lañ wante ñoom de seen ndax seen tabgade yi dafa mel ni toqi taw bu di aji lëkkaloo maanaam taw boo xam ne day toq rek te yi boona maxaaqidan lakinnahum min joodihim qatraatu qaysi rukkaan laa hayba fihim amuñ xayab xayra ana jumóohum lu dul naka seen mbooloo ya de sumul xoddaati ñooy tookee noon ya waaye soxodu kulli iddaam yi ñooy taxee képp ku ànd ak ñoom itam loolu nag dana koy jikkoo ba léegi ndax saxaaba yi ay nit lañu woon kon bu sa jikko rafetee ba mel ni ñooña dinañ ko mën a wax te gàttal kàddu yi foofu rek nuyu ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin ni ma ko waxee noonu maa ngi koy sant mbooloo mi ñëpp bu ñu waxee ko noonu wax ji kat am na solo lool mbaat yu gàtt la waaye ku tedd bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jaam bu ko wax yàlla dana ko jox yiwu toll ni buñ ko doon jóor ci suuf si
dana bëree bëri ba daal asamaan si tiim ñu ci benn baat boobu wala ñaari baat yooyu alhamdulilah rabbil alamin boo gisee ñu wax loolu nag suñu waxtaan li ñu waroon a wax yëpp nit ñi wax nañ ko lépp nag xanaa kay répétal rek sant ci loolu lañ jëm moo tax ñu nekk sant ku tedd ki nga xam ne sant fu mu mën a jógee rek koo mën a sant rek sant fu mu mënta jógee rek ci borom bi day dellu ak yow koo mën a sant ko ci yàlla rek lay dem moo tax ñu njëkk yi sant yàlla moomu rek julli ci yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam. amul benn jaamu yàlla bu xam ne yàlla wax na ne def leen ko yéen jaam ñi man yàlla def naa ko maag samay malaayika amul benn jaamu yàlla bu dul salaatu ala nabi kon nag loolu dañuy wan ne salaatu ala nabi lu màgg la yàlla wax nañu julli waaye waxul ne maa ngi julli wax nañu asar wax nañu ko wax nañu dem màkk waaye daal man yàlla maa ngi julli ci sama yonent bi ak maag samay malaayika julli leen yéen julli di ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ngeen sëlmal ci moom loolu yee nañu de aaya boobu bu ñu amee ak dégg kon ñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nañu moroom sant yi ñi nga xam ne ñooy doomu aadama yi ndax bu sant yàlla ba noppi julli ci yonentam bi da nga war a sant jaami yàlla yi ndax kat jaami yàlla yi ñooy dimbale jaami yàlla yi te jaamu gi nga defee ci jaamu gi nga defee ci jaamab yàlla bi moo gënal yàlla jaamu gi nga defee ci beneen pour jaamu yàlla jaamu yàlla ci jaamu yàlla bi moo gënal yàlla jaamu leneen judul ak foo ko mën a def julli gi ngay julli lu ci yàlla am koor gi lu mu ci am sakkaat bi lu mu ci am dem gi ngay dem Màkka lu mu ci am waaye nag bi nga bëggee jaamam bi defal ko ngir moom ah loolu moom yàlla tax nga def loolu nag mooy li lay jëriñ kon nañ dimbalante ci bëggante ci fonkante ci gëmante ci wóoluwante xam ne benn baay la ñu am muy Adama benn yaay la ñu am muy Hawa benn borom la ñu am muy yàlla benn yonent la ñu am muy Muhammad Rasulullah benn kaaba la ñu am ñëpp ci jullu ku fi mën a jàng ci biir julli loo xam ne su sëriñ moo ko taalif kan moo ko ci man julli gi baax Faatihatul kitaab ñun ñëpp ñoo ko bokk laa ilaaha illallah ñun ñëpp ñoo ko bokk suuf si ñun ñëpp ñoo ko bokk asamaan si tim ñi ñun ñëpp ñoo ko bokk borom bi ñu moom ñun ñëpp ñoo ko bokk yonent bi ñu yónni ñun ñëpp ñoo ko bokk alxuraan téere yàlla bi ñun ñëpp ñoo ko bokk kon lu ñu xaajaloo fu ñu jëm lu ñu bëgg suñu bëggee yàlla def li mu wax suñu bëggee yàlla topp ko suñu bëggee yàlla gëm ko xàkk sa ba ci yonentam bi xàkk sa ci saaba yi xàkk sa ci nit ñu baax ñi xàkk sa ci suñu biir ñu nu neen loolu daal ñu ngi koy dénkaane guddi gi bu ma sa am par bii bu jotee danaa wax ne yéen ñii nga xam ne yéen a taxawal guddi gi yéen waaye kër caay ak seen i bokk jàppante leen bu baax ànd leen bu baax bu leen taxalikoo daa yàq lépp te lii nu ngeen gën a àndee rek pas-pas bi gën a dëgër nu pas-pas bi gën a dëgëree bëgg-bëgg bi gën a dëgër nu bëgg-bëgg bi gën a dëree mu jaral la sa alal yëpp nga def ko ci yëpp baax loolu lay santaane ma ne am na benn mbindeefu yàlla bu xoolu boo ko xoolee ci ba day dafay xeebu waaye lu mbindeefu yàlla la boo xam ne yàlla dafa def ci moom ay secret te jàngale ci moom mu yëmbu te kat xeebuwul boo demee ci alxuraan da nga gis mu tuddee ko benn saar indi ci aaya wax ci kon loolu xeebuwul nii mu mel nag yàlla ngi wane ne bu ñu jëfee ñun doomu aadama yi kenn du ñu mën a dara xoolal yëmb ni mu tuutee waaye bu dogoon bii tey ñeenti yëmb juróomi yëmb fukki yëmb rek nit ñi ñëpp commencé daw te si nga ñun ni leen ëppee ak ni ñu yaakaare ne ñun ñoo leen ëpp xam-xam ëpp leen pexe waaye bu fi tasoontee rek
mbooloo mi yëpp tasaaroo loolu seen ànd rek moo ko def ni ñu nekkee PAM boobu du sabote neen du neen de dara la yàlla daf leen bindal benn buur bu jigéen fu ñu nekk rek am nañ nit dafay am kilifa am nañ buur bu jigéen boo xam ne mooy organiser PAM bi yëpp am na armée am na sécurité ñoo xam ne dañuy dem pour wëri am na ay borom xam-xam yoo xam ne dañuy dem jiite yoon bi kooku buy dem fii bu demoon fii ba Dakar mbagam ndeyjoor bi fu ko teg buy dellu si waat mbagam càmmoñ bi foofu la koy teg du këram moom. armée boobu nag sécurité yi ñoom ñooy dem seeti ba xam am na ñu bëgg ñëw song leen am na ñu bëgg ñëw bëgg a jël seen dem bi wala déet buñ ca xamee lu wóor ñu wax ko buur bi wax ko armée bi loolu ngay dégg ñu naan yëpp ñu dog na ñii def lañu dañu góor ak tasaaroo song ñooñu nga xam ne dañu bëggoon a ñëw pour song leen loolu am na lu ñuy jàngal buur bi buur dafa war a nekk borom xam-xam wala mu raw boog ñu bëri ci ñëm jiite bu raw ñëpp bi mënu ko waaye nag ñoom dañuy tànn benn yëmb boo xam ne yëmb bu jigéen bi dañ ko daan naawal nga dem ci kaw soo ñu mën a raw nga xam ne yow fi nga dem ci kaw kenn mënu faa dem ñu fal la buur noonu lañ koy pare kon it mu ngi tegtale ne kilifa ci boppam dafa am lu xam ne yàlla da ko koy jox loo xam ne joxu ko ñu mu jiite loolu yàlla moo koy def ànd googu ñu ànd nag ba defar seen lem googu leen nga xam ne yàlla nee na boo ko naanee daf lay saafara waxuma sax neex gi waaye jàngoro yi muy génn ci yow lem gi da ko def loolu lu am solo te loolu ànd nga ñu ànd moo ko def mu tegtale ca ne ñi seen yem googu ba ñu koy defar xeebuñu benn garab bu gudd dañ ci dal garab bu gàtt dañ fa dal garab bu leer dañ fa dal garab bu weex dañ fa dal ngir lan ngir jël ca loola defar seen lem bii mu nekk saafara ku bëgg a baaxee nag doo xem nit yàlla yi demal ci nit ku xonq demal ci ku ñuul demal ci koo xam ne demal ci ku ñàkk demal ci ku xam demal ci ku xamul man ngaa yaakaar ne xamul fekk am na lu mu xam kon nag dajaleen yëpp boo dajalee yëpp rek xam leen waaye booy xem nag kenn par kenn ne yaakaar naa ne li ma am daal fii rek laa koy mën a jëlee kenn kii la déedéet du loolu de yàlla dafay jël maanaam bi yëpp tas ko ci bindee bi kenn ku nekk moom nga mën a jox kon booy war da ngay laal fii laal fële am déet buñ ci demee sax day gudd ndax dama noonu damay sant rek ndax liñ fi waroon a wax ci bëccëg ba léegi ñu ngi wax te li ñuy wax yëpp dañoo bëgg nag ñi ko wax dégg ko te dañoo bëgg bu ko déggee ñu jëfee ko loolu mooy njëriñ wax bi. am na ñoo nag bu ñu ñëwee ci mbooloo mi ni mu tollu tey nii ñetti ni rek ñoo fi nekk ñett képp comme ni ko sidnaa yi waxee ñetti nit yooyu moom ko bisaal ñetti yet mooy yomb googu ñuy ko wax leket xam naa ñu bëri duñ ko xam waaye daal dañ ko daan yett di ko naanee soow ak yeneen yet boobu nag sidnaa yu ne la ñetti yet yi benn bi rek moo fi am njëriñ ñun mbooloo mi yëpp kenn rek moo fi njëriñu tey kenn la ñu ne ah loolu boo ko waxee mu doy waar mu ne waaw dafa am yet bii dañ ko bënn ko ba pare rox ko ba mu set ñu taaj ko bii ñu bënn ko rox ko ba mu set ñu taaj ko bënnaat suuf bi moom faruñ ko bënn moom ñu teg ko noonu wax waa ji nag na ko sotti sa ndox nga duy leen ba mu fees waa ji bi mu ñëwee bi mu sottee ci bi bënn te bënuñ taal tuuti la sotti rek ndox mi fees kooku mooy ci biir njëriñ bi tey ki ñuy wax di dugg ci moom te taa ci biiram taa ci xolam ba déwén balaa ñëwaat fii dañu waxoon fii du ko fàtte mu woon ko njëriñ kooku rek moo fi njëriñ benn bi moom loo sotti rek mu yor ci suuf kii sotti xam ne du fees mu bàyyi beneen bi mooy boo sottee léegi du dugg sax ci biir par ndax yéen la amul bu mu jaar ñett nit ñooñu ñoo fi nekk waxtaan woo demee ñett ñoom ñoo fa nekk moo tax dégg gi rek moo am solo yàlla may dégg nag may ñu topp maa ngi leen di gërëm yow Alaaji Touré ak Alaaji Moussa ak seen i rak ak seen i mag yëpp
di gërëm it seen baay yi nga xam ne ñoo leen jëmale ci woon bii ba ngeen mën a réussir lu mel nii ñooñu buñ leen bëtt buñ defati way bul dem mukk ba am xaalis bu bëri wala nga am xam-xam bu bëri fekk sa baay amu doon dara nga xeeb sa baay boobu ëpp naa def leetar bi ba mu dem la ko fa yóbbu mooy enveloppe boobu ci biir nag boo ko xottee ba jël sa leetar waaye xormaan ko li nga am yëpp sa baay la ak sa yaay gannaaw yàlla te gannaaw yàlla dara nekk kon sa baay ak sa yaay ñoom ñoo la tax a baax kooku bu ngeen demee nag bi sant leen ba leen defal guddi yu mel nii ñu ngi sant nañu leen te doom bu ko wajur sante wajuram bu ko sante yàlla sant na kon seen bis bii ñu ngi ñaan yàlla yokk bu baax a baax a baax ci dëgëral ko bu baax a baax xam naa ne sax yéen a ngi ci ndax kan maa ngi leen di seede Raji Touré mii lu ma ko mos a wax jégal ko def na ko dama fekk Dakar ma woo ko mu ñëw ma ne ko école Sonac bi bu leen ko bàyyi na ngeen ko dundal bu baax na ngeen ko defaraat su ngeen ko mënee sax na ngeen ko tabax waaye daal bu mu fay mukk mu ne ma incha allah ma ne ko yow nag laay wax yaa ak Alaaji Moussa boobu sax Moussa demagul mag yow laay wax ak Moussa Touré na ngeen taxawal école mu ne ma man danaa ci def lu ma man ba mu ñëwee da ko tabax comme ni ma ko waxee woon. yéen ñi daal dellu siyaat ci yow waaye bàyyi tere yi nag noonu la mel gërëm naa ko bu baax te it am na chance bu man mii jàngal ko mu gëm ma loolu nangul ma loolu xeebul ma ci dara tey jii la mu gën a bëgg su ma ko doon tey jox ma ko tey du yenn ci loxo loolu man seetlu naa ko amul yi dara loo xam ne maa ngi ci jublu te duwul ni moom la ci jublu amul dara lu may bëgg te duwul ni moom da ko bëgg loolu nag mën nga koy ñàkkay seede ci ay mbokkam ndax nit bu la defalee lu baax fekk mu ngi dund wax ko waxee ko nag ci ay mbokkam bul nekk ba mu jógee bi ñu teg ko ci bënd jàkka yi nga naan moom kay am doon morom moom kay nii meloon moom kay nii naa moom kay defoon na mën a da nga koy seede ñit ñëpp xam ne yow kii kat def na lu baax loolu ñi koy déglu roy ko jéem ko def baax mel ni moom loolu nañ ci jublu te it kat ku dul sant lu tuuti du sant lu bari de ku santul nit doo sant yàlla de yàlla ci boppam li muy joxe yëpp ci jaam ñi la ko def ñii ko jox jaam ñi kon nag la jógee ci jaam ba jëm ci yow buy lu baax da nga ko war a sant bu baax te da nga ko war a séedee ba nga ko war a séedee ko ci biir bokkam waxee nit ki ci biir bokkam ne ak mbaax mu ngi ci moom loolu lu am solo ndax dafay tax bokk yooyu jéem a góorgóorlu ña ko teewee bëgg a baax it jéem a roy ci moom de alalam bi yëpp nangu na ko def ci yoonu yàlla ba mu jeex takk waaye continuer nag ci loolu dolli ko ji nga noo gën a joxe rek yàlla gën lay jox yàlla la ëpp fuuf te moo la gën a tabi kon nag daal joxe ngir yàlla da wutal ngir yàlla Laaji Moussa it maa ngi koy gërëm ci ba muy jàng ci école bi seetlu naa ko ci moom bu baax parti bi ma far sax man ci lay far nit ki ma bëgg man moom lay bëgg man lu ma bañ moom Alaaji Moussa loolu moom bañ na ko loolu moom seetlu naa ko ci moom bu yàgg te loolu nag ba tey moo ne ci xol bi bëgg-bëggam lépp mu ngi koy seet ci man lu muy bañ yëpp mu ngi koy seet ci man ndax bëgg naa wala bañ naa moo tax it nag yàlla may na ko loo xam ne moo gën lépp muy xam-xam bu leen di nattale xaalis ak xam-xam du benn sidnaa yu ne la saaba bi nañ dem ba waxal la saaba bu ñu ko wax nga topp ko xam nañ sidnaa yu mooy kan ñu dem ba ci àll ba mun a ko yow xam nga ne xam-xam moo gën a alal saaba bi ne ko waaw mu ne ko déet yow xam nga ne sa xam-xam bi moom moo lay wat mu ne ko waaw mu ne ko xam nga ne yow sa alal ji yaa koy wat mu ne ko waaw mu ne ko nag xam nga sa xam-xam bi noo gën a joxe mu gën a bëri mu ne ko waaw xam nga ne sa alal ji noo gën a joxe mu gën a jeex mu ne ko waaw mu ne ko kon yooyu du ñu mën a tomb te yàlla may na ko xam-xam waaye ba mu nekkee ci biir arab yi
li ñuy wax naan étudiants yi bu ñu jàngee ci réewu arab yi dañoo bu ñëwee dañuy sënse dañuy nekk ci beneen diine moom booba la ma gën a gëm moom booba ba fii ñu toll du weranteeg man ci dara fi mu ne nii de masala sax bu ko waxoon moom bu gën a xam fuuf ma ne ko nii la li ma wax noonu dana ko gëm ku mel noonu itam nag faaw yàlla tëral ko moo tax ma sant leen yéen ñaar waaye sant naa ñëpp nag dama ko jaarale ci yéen ñaar mu dem ci élèves yi doon jàng ak bàyyi élèves yi ak yaay élèves yëpp ndax kat seen yaay yi ak seen bàyyi bu ñu leen bàyyiwuloon ci jàngukaay ba du ngeen mën a jàng bu ñu leen joxewuloon duñ leen mën a jàngal bu ñu leen joxewoon ngeen bañ a jàng du ngeen am xam-xam dañ ne ñi nekk ci dëkk bi ba ñu juddoo ñëpp a am ci mbaax waaye ñu dem ca daara ja nag ñoo gën ñu toog dem daara waaye bañ demee daara nag ñu jàng ñoo gën ñu dem ba pare te jànguñu waaye bañ jàngee nag ñi am xam-xam ñoo gën ñu jàng te amuñu xam-xam waaye biñ ñibbisi nag ñi am xam-xam te jàngale ñoo gën ñu ci def kon ki am xam-xam te jàngale moo gën ñëpp yàlla moo ko wax ki lay xamal yàlla kooku mooy seen wax sidna lii dana ku ma xamal benn arab nangu naa nekk sa jaam nga jaay ma bu la neexee nga lekk njëkk bu la neexee nga gore bu la neexee nga bàyyi ma jaay ma lekk njëkk sidna lii abi talib karama daa wati ku mel ni kooku da wax loolu kon leneen li ci def wax dëgg yàlla nu mu toll ñu ngi sant yàlla bu baax it da sant yi nag waaye sangat parce que kat nit jàngale na ci dëkk ba dem ñu fàtte la waaye ñoom de tey bii su ma demoon njaaboo toog seet tool ba neex ma ne ñëw leen tool diw waxuma sama tool de ñëw leen tool diw ngeen baleel ma ko defaral ma ko lépp mu bat tey waaye sangat góor ak jigéen ñëpp a ñëw loolu moom maa ngi leen ci sant bu baax a baax amul ku ma jàngal ak ku ma jàngalul ñëpp ay ñëw loolu maa ngi ciy gërëm bu baax tey nag bis yi mel nii bu amee soo amee ak cant da nga ko war a génne wax ko ba nit ñi xam ne yow mii sant nga loolu rek lañ ci jóg na waaye daal ñu ngi fedd di bu leen tàqale ko mukk bu leen réeroo mukk rawatina nag ci xaalis wala ci jigéen yooyu moom ñaar yooyu ñoo gën a mën a yàq ak bopp waaye bu leen ci réeroo mukk te ngeen bàyyi xel ne lii ñu xamal leen ko kat ngeen jëfandikoo ko moo tax ñu xamal leen ko xam naa ne sax yéen a ngi ci waaye ñu gën a daggaar rek def ngeen ko fatabarakala ci bismillahi rahmaani rahim agal ngeen ko ci alhamdulillahi rabbil alamin ñu ngi ñaan yàlla yii ñëw gën a rafet yi nga xam ne ñoo passé ñu ngi ñaan yàlla lépp luñ fi ñaan yenn ko yàlla nag ñu ngi ñaan yàlla lépp luñ fi laaj ci aw yiw su bëree ci ñun yàlla ñu ko yàlla jox ñu ngi laaj yàlla lépp luñ ragal ba dàq ko fi yàlla fi jógee faw ñu ngi ñaan yàlla réew mii nag di Sénégal yàlla def ci jàmm ak réew yi mu dendal Afrique yàlla def ci jàmm ndax kat balaa ngay am jàmm fi nga nekk dafa am jàmm wax naa ko léegi jàmm gën lépp loolu jàmm moo la gën nga nañu ko yàlla defal wax jotaay bi yàgg na ñëpp gën nañ. alhamdulilah. te wax bi ñëpp gën nañ. alhamdulilah jërëjëf. lay wallaay waxtaan. jërëjëf ñëpp gën nañ. jërëjëf. mbooloo ñëpp bëgg nañ waxuma la mbool adduna bi ñëpp bëgg nañ. jërëjëf baax na jërëjëf. ñu def ñaan maa ngi wax ne bu ñuy ñaan gi yéene yi ñuy jiw yi kenn ku ne nag am na lu mu bëgg a ji mu ngi mel ni asamaan si taw na suuf si tooy na yow nag yaa xam ni ngay ji waaye taw bi daal moom dana saxal te lépp lay saxal moo tax genn ñaan gi dina lépp nekk yéene yi rek kenn ku nekk la mu yéene benn taw bi mooy saxal commence mu neex mu saxal kaane mu neex xat te benn ndox la koy roosee ñaan gi benn la yéene ji ci bopp ci laay uti nañ teewal yéene yi ñu ñaan suñ jàngee Faatihatul Kitaab jàng Ixlaas ñetti yoon ndax saar wu màgg la wu màgg lool ba sidna ju ne la buñ la laajee ban saar moo gën a màgg ci Alxuraan waxaleeg ne mooy foofu wala loolu ñu jàng Ixlaas bant ko ñetti yoon jàng Falaq jàng Naas yi ngeen def salaatu ala nabi man ma continuer damay wax ngeen da ci wax amin ba bañ ko daanele ñun ñëpp nag nañ bokk ci jàng loolu nga xam ne mooy Faatihatul Kitaab bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin rahmaani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر وسوسة الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة دائمة بدوام ملك الله باقية بالبقاء إلى منتهى الدنيا. صلاة تسلنا فضلا وأحلا بفضلك وجودك وكرمك يا الله yow yor borom bi subhanahu wa taala ñu ngi laa ñaan jàmm saay jàmmi baati jàmmi tukki jàmmi toog jàmmi lekk jàmmi naan jàmmi nelaw jàmmi yeewu jàmmi jabar jàmmi doom jàmmi taalib jàmm ci jëf jàmm ci wax jàmm ci kaw jàmm ci suuf jàmm ci guddi jàmm ci bëccëg jàmm ci jéeri ji jàmm ci géej gi ku ñu nuyu am jàmm ku ñu nuyu nga am jàmm boole ñoo jàmm ba ñu mel ni ñu ñoo jàmm la ñun bi jaay sayyidina wa mawlana nabiyina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillah kullu aamin wa antum bi khayr. زماري لهيا بدار بسا